noonu mu ne fa subhaanallazi tudd naa sell borom bi nga xam ne bi yadihi ci loxol boppam malakootu nguuru yàlla yi bi kulli shay lépp wa ilayhi ci yàlla toujours na dellu nga delloo mbir mi yàlla garanti ko ay malayka ñoo lay topp su boobaa malayka garde corps malayka ngay am xoolal malayka booy nekk ci kanam malayka nekk ci ginnaaw jinne yi duñ la mën a laal kenn du mënu laa korte kenn mënu laa njibar ànd ak yàlla tekkiwul mën a julli wala mën a woor wala mën a natt azaka mais non maanaam kot la yàlla nee na moom ku jige la képp ku ko woo dina la uyu waaye na fekk moom nga jël uyu wooteem ànd ak gëm ko mu dimbali la kon loolu kot la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk moo tax kon bagage yi ngeen di gis ni njabarkat yi ci boppam la ñu jógal ñun xërëmkat yi la ñu jógal sonal nañu doomu aadama yi boo seetee télévision bi ak rajo yi ñoom dañoo mel ni ñoom ñooy nitu yàlla yi te fekk ñoom ñoo ñuy gën a bon fil arde ci kaw suuf ndax ñoom ñoo fi nekk da ngay gis xale bu jigéen boo xam ni day jàng ba ni yaakaar a réussir benn xale bu góor dem seeti benn njabarkat joxe fa turam ñu daal di koy nopp mu bàyyi jàngam yépp topp xale la góor li ba lu ne fekk ko ci du jeex du xaaj xale bu jigéen bi bëgg waxambaane bañ mu rëcc ko mu dem ci njabarkat bi di ko nopp mais sëy boobu bu ñu ko takkee fan lay mujjee fële lay mujjee tribunal boo demee tribunal fi mu nekk nii sëy yi nga xam ne jinne yee leen takk dossiers yi nii la toll gars yi mënuñu ko régler sax mais xam nga ni ñaar ñu bëggante te yàlla tax mais duñu ànd dem tribunal nañ wax li fi nekk ñaar ñu bëggante te yàlla rek tax duñu ànd dem tribunal mais bu dee jinne moo la forcé ba nga takk xale bu jigéen bi ba sëy bi taxaw keroog ci jour cérémonie bi la problème yi commencé keroog la problème yi commencé bala ngeen pare rek ngeen a ngi jëm tribunal moo tax nañu bàyyi xel ci ne kenn mënuñoo dimbali ku dul yàlla mi nga xam ne moo ñu bind mission ngi nii boo xam ne mi ngi ci alquran boo demee suratu nahl da nga ko fay fekk yàlla mu ni a'uuzu billahi min asheytan rajim ata amrullahi fala tastaajilu subhanahu wa taala ma yusrikun mu ni ndigalu suñu borom ñëw na kañ la ñëw bi alquran wàccee la ànd ak moom nee na sell ñeel na buur bi tabaraka wa taala mi ngi ci kaw lépp lu ñu koy bokkaaleel kon mission bi lu ñuy bokkaaleel yàlla rek maanaam moom la jógal mooy xërëm bii ak njabar gi béjjën yi xarfa xuufa yi xurafaat yi jajj yi mbalit mi ngeen gis ni ak yeneen lépp lu yàlla ak rek moom la mission bi jógal mais nag ñi koy dox lan moo leen di couvrir ay malayka ñoo leen di topp moo tax yàlla mu ni yunazzilul malaykata bi ruuhi min amrihi ala man yasha min ibadi dana wàcce ay malayka am ci ndigalam ci ruux jaam bu ko soob parce que ruux moom mooy nit waaye nag nan ngay mel ba mu ñëwal la mu ni an anzuru annahu laa ilaha illa ana fattaquni nañu kennal yàlla gisoo doo ko bokkaale ak dara ànd ak nañu ko ragal kuy ragal yàlla nag day sellal day laab day setal doxalin bu dagan tàggat li ko ak ñi nga xam ni